fidèle internaute yi kii di El Malick Ndiaye bu Pastef ex Pastef wala Pastef sax yëkkati naan ay kàddu tey ci point de presse bi seen conférence de presse bi wax ne le 30 décembre cérémonie d'investiture u président Ousmane Sonko la ginnaaw bi nga xamante ne ni kii di président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye déposé nañ seen candidature ci au niveau du conseil constitutionnel le 30 décembre nag war a nekk cérémonie d'investiture kii nga xam ne moo di président Ousmane Sonko mu nag fas yéene cee ànd ak la coalition Sonko 2024 kon na ko ñëpp xamee noonu comme ni ko El Malick Ndiaye waxee le 30 décembre cérémonie d'investiture u président Ousmane Sonko la kon mu mel ne c'est un message boo xam ne dañ ko lancer ak tous les patriotes ñu ñëw teew foofu et gis nañu ñun ñi presse bi sax